dalé nak jamm ci tass info abonel ngir dara baña di la dalé nak jamm fi ak simbilu ñu yu neew ki di le président de la république Macky Sall dina addu mom nak addu gogu nek go xamanteni mom la ñepp di xaar jëm ci walu yek no ci lu jëm ci li di troisième candidature wala ni nga xamanteni lako ñene ñu woy di deuxième quinquennat lolé nek discours bo xamanteni bu décisif la bo xamanteni jëmono ji ñepp ngi xéerawlu di xaar li nga xamanteni mom la ki di le président de la république daldi wara wax mu nek lo xamanteni discours bo xamanteni day wara yewi ñi nga xamanteni ñoo di way askan wi ci li nga xamanteni modi mbir mom ndaté ganna bo xamanteni mom président dañu won do ni waawu du ni dét ci mbir mom mu di lu jëm ci troisième candidature ci la joxe won dig dajé ci ni après tabaski dina ci wax tay ji nak ci la xam le ni bu 20h jotté dina addu ci mbir mu mel nonu di lu jëm ci ci wala troisième candidature wéli ndé abonné ci chaîne YouTube tass info ngir man li am lepp lo xamanteni jëm na ci am info.